Ngor nekk benn quartier ci biir Dakar jamono yi nag mu tàng lool ci jàkkaarloo diggante takk der ak waa population bi ngir lan xanaa ne dañoo nangu seen suuf boo xamante ne nii dañ fa préparé woon pour def fa ab lycée wala ab CM waaye nag takk der yi ñëw ne forcé dañ koy jël ba commencé nañ ko sax di exploité loolu métti waa Ngor yi ba tax na nag takk der yi daal di préparé wu bu baax a baax jàkkaarloog waa Ngor mu doon nag lu tiis lu métti loo xamante ne nii bu ñu demee ba dégg ne nag am na ay bakkan yu ciy rot loolu nag doon benn mbir bu doy waar ñu ci interpellé rek mboolem kilifa diine aada képp koo xamante ne ni am nga baat te nga xamante ne ni soo waxee jàmm dina dellu si ñu fexe rek ñu daal di dajale ñi nga xamante ne nii moom mooy population de Ngor ak ñi nga xam ne ni mooy takk der yi ñu jéem a toog waxtaan ndax sénégalais lañ ñun ñëpp te ñoom takk der yi ñi nga xam ne ñoo ñuy aar suñu demee ba ni ñu boom loolu beneen mbir la ndax ci biir information yi ñu jot nee nañu ndaw si ngeen di gis nii bal rayal moo ko rey suñu demee nag ba biir manifestation gars yi romb nañ lacrymogène yi daal di jël ay bal rayal nag loolu mu doon leneen loo xamante ne nii lu ñu war a saytu la ci biir réew mi waaye di wax ne rek mboolem kilifa diine ak kilifa aada ñu ngi leen di woo ngir ñu mën a jëme fexe seet nu ñuy def ba indi jàmm ci biir Ngor seen mbokk seen xarit Moustapha Sy ci Goudomp TV Info